naa ci te lu mu liggéey rek xeeb naa ko waaw ndegam moom mi ma mag moom moo bëgg combat bi asuma ak man mi nga xamante ni nee nga dugg nga ci kër gi duggaat ci kër gi jaar ci keneen ki kon man mi war a daje ak moom lan laa war def kon man li ma war kay mooy yàlla ma yàlla baal ci kàddu bi dama ko war a lekk moom jóge fi waaw. waaw Salif ginnaaw bu mu la nuyuwaatee par rapport ak sa bëri gis nañ ne mbër mu am rapidité nga moo xam ne maanaam bar bi soufflé maanaam sa benn léewtoo ñaari ñett boo xeexul yaa ngi ci kaw sa adversaire est-ce que sa rapidité boobu ak sa vivacité boobu ak jëli boobu ngay jëli ndax mën nañoo xaar la 5 nga nil ko Eumeu Sène mais est-ce que boo ko indilee mënoo ci am njuumte wala. waaw ba tey li nga wax noonu mën naa nekk mais di wax ni mbër bu athlète arrangé wul mbër kaamil waxoon ngeen ma ko ci combat bi passé wax naa li may wax waaw xëy na ñoom li may bëri moo ne arrangé wul moo tax chaque fois rek ñoom ñooy wax di sóor ci man dara mais man sóoruma ci ñoom dara loolu rek arbitre sifflé ma dem def li ma war a def yàlla may ma ndam man nu ma mën a def yàlla may ma ci ndam rek naa ko def mais l'essentiel sama liggéey changé wu ma ci wàññiwu ma ci dama ko yokk ñi ma da ànd ak ñoom incha allah ci bépp côté. Salif ñu ngi lay ziar. maa ngi lay ziar di la nuyu bu baax a baax mais tey combat bi nga jëm est-ce que xawuta diis tuuti ci Sa Thiès par rapport ak tey adversaire bi nga am ndax ki ngay bëral dafa dugg géejawaay daan grand 2 fois yaa ngi war a ñëw jël revanche ci liggéey ba ci dégg muy revanche pour bëre ak moom te yaa ngi bëre bëre bu nga xam ne dafa ñemee encaissé xeex ba pare ñemee xeex ndax tey Sa Thiès am na fit ak sañ-sañ pour taxaw ak Eumeu Sène xeex ak moom ak important combat bi nga xam te ni am nga ko war ko bëre ak Eumeu Sène mu daan sa grand frère 2 fois. daan na sama grand frère 2 fois passé na monte jooyloo naa ko fi bëccëg ndar kaam ba may bëri joroon moo andi joroon rakam la woon man tam amal nañu formance voilà chaque fois man aw ma ci pression aw ma lu ma ci tiit aw ma leen lu may suur ci combat bi franchement parle nee naa leen képp ku may nar a teg pression sax dama naa la taxawal na le man làmb ji ma jël nii dama ko jël ak sérieux dama ko jël ak tranquillité te loolu laa mos a gëm te incha allah loolu laay bëriwaale waaw. deuxième question bi xeex bi. dafa ñemee xeex ba pare mën a àgg ay ndax Sa Thiès am na fit ak sañ-sañ pour taxaw xeex ak ki nga xam te ne mooy Sa Thiès te Eumeu Sène bu ñu tolloo tay rek jàpp na ni moo la mën. waaw taxaw ak yow. ah loolu la yaa ko wax waaye moom waxuma ko soo ko waxoon dina ma neex mais maa gëm ni maa ko mën man maa gëm ni maa ko war a daan man loolu rek laa am. dafa gis ne ci li nga xamante ne mooy combat bi saa bu ñëwee ci côté ñoom mooy ci côté pression Sa Thiès da ngay changé argument changé waxin dafa mel ne combat bi bu ko ci doon teg pression wala yow pression ci ànd ci combat parce que tout le temps bu ñu nee la Eumeu Sène mbaa pression yi mooy si revanche yi ngay jël si parce que revanche bari ngay jëlal waa Guédiawaye saa bu Eumeu Sène nekk ci torof torof Guédiawaye lay defal boo xoolee ci combat bi jógee yëpp saa bu nekk torof Guédiawaye lay dugg defal mooy génn xam ko ci waaw tey bu bëree yow ak xale bu mel ne yow tey ci làmb dañuy gis ne ñu bari ne analyse daa may Sa Thiès saa buy songu mbër day def ay erreur ci biir ci song te bëri ko mais 5 points de vue daanaka ci côté bëri erreur yooyu bàyyi am koy yàgg na sa bopp yow waaw xam nga sax may insisté ci affaire kii bi nu mu tudd sax pression bi ñuy wax mooy pression kenn ko forcé doomu aadama du dëgg nday mbili bi nga taxaw na ko pression mu ne la aw ma pression kon kooku jarul forcé na dafa war a am pression man jamais de la vie barke alxuraan li mu def ak fi mu jaar ak li mu war ñu mu daan da leen a war a daan du dëgg man moom ëpp defet ëpp bu ma ëpp wala ñu tolloo tamit victoire kon lu te man fan laa jóge ci victoire laa jóge kon man benn pression laa war a bëri aw ma benn pression moo war a bëri nee naa la tranquille xel mu dal laay bëri combat bi war na yàlla aw ma ci benn pression ma wax ko di reekoon waaw parce que man su may bëri chaque fois damay nangu jël risque bi may jël bëgguma bokk ci mbër yi nga xamante ne dañuy am lu ñuy dute di xaar moo tax chaque fois dama koy sant yàlla samay morom yëpp maa ci gën a néew defet ci samay erreur la ñuy tudd mais ci samay néew defet nañ ko bàyyi xel man lépp lu may def su baaxulee dinaa ko jubante ba mu baax daan la ci dem seet leneen man noonu lay bëri
xëy na sama gaawaay dina la mën a permettre tamit parce que ki may bëril mbër la te dama koy song rek mu taxaw fi mu taxaw benn place kon dinaa song moom dina jéem a def effort boobu muy def nag parce que mun na tomber ak ci technique gu bëri bi ma changé tactique de jeu mun na may mot man ma surux génn loolu yëpp dafay am mais ñi fi taxaw ñëpp tey ñu ne duñ fi def erreur ñoom ñoo bopp defet kon man sama erreur bi jig na ma kon ça veut dire que bàyyi ma dëkk ci erreur bi di mën a continuer ci daan bi. waaw franchement parler su ma la waxee dëgg te yàlla tax ba ma jëlee combat ba léegi woo nañ ma di ma wax ay waxi combat du ma ne ma sàmm du ma ne ma démba mais man maa ne lii laay jël bëri ko ba gañe ci ba génn ci seeti leneen franchement parler loolu laa ci mën a leeral mais aw ma benn choix bu may defaat lu dul ba génn ci combat bi loolu maa jël sama décision propre waaw sama propre décision def ko. ok saa ñëw ñu ngi yaa ngi bëri koo xam ne Pikine dafa soxla ndax mu seen fi ñu toll nii mën nañu Pikine mooy doyen bi mu combat ci combat bi mu bëri mu jógee nii mu bëri ceeg Moustapha ñu gis mu indi Moustapha ci bagaa bu métti indi ko bëri mais yàlla moo nangul yow it nga jóge ci victoire boo xam ne xaw na tax suuf ñu la wax naan daan na ko wala daan ko mais yow nga am sa gëm-gëm ni yaa ko daan te yaa daan léegi nag est ce que du combat bi du nekk combat boo xam ne day métti yow carrément ci benn côté mooy bëgg nga yéeg yokkaat beneen pas beneen tamit est ce que yaa ngi suuf tamit Pikine boolawaat nañ te Eumeu Sène day ñëw te nee na bi baa da ci teg bakkanam teg jeexal leen yow da nga waajalee bés bi mentalement pas ci côté bi nga doon waxee sànq. c'est-à-dire que man du ma tafaatin maa tafaatin du bind du bëre du xeex bokkuñu dara tafaatin dafa di man diiguma man su may bëre Eumeu Sène gaw ma naa ñeme jël loxoom ne da koy yëkkati sama karam ndax bu ko defee ñu fari ko man loolu laa mës a gëm dama ne la képp ku may jàkkaarloo li ngay njëkk a taxaw ma yaay duti ci man mais man du ma duti ci kenn Pikine dañoo booloo ak boolewuñu kooku seen problème la man Guédiawaye moo ma intéressé Pikine ki ma fa ñor mooy sama mbokk bi Ama Baldé keneen ku ci des mooy loolu teg fa jeexal nag moom mooy teg fa bàyyi fa waaw moom na teg jeexal ndax deseetul dara xëy na ci combat bi mais man l'essentiel maa ngi sama liggéey maa ngi samay mbokk maa ngi saaf ci liggéey boobu laa gëm te dinaa ko réussir bu soobee yàlla yonent bi lu mu dëggoo ma ne lu mu bëgg maa ko gën a bëgg ndam lu mu ko jaral ci man la ko rawee parce que mbër la bëri na fi Margaret victoire ma defee tam métti na neex na Margaret jël na roi des arènes bëri naa ñu ma war a bëril man maa dese am ñu ma war a bëril du dëgg kon man mi nga xamante ni yootooguma roi bi kon yaakaar naa kooku war maa gën a bëgg li muy def moom mu ne dafa daan sama mag man gëmuma loolu li ma gëm mooy man ak moom la man li ma gëm mooy kon ma dama war a rectifier loolu yëpp teg ko Eumeu Sène amul benn ngëm